ومولده بشرف واجيا ومولده بشرف واجيا ومولده. sëñ bi ma présenté leen Yewwi Askan Wi délégation mag bi nu indi ki leen jiite di ministre d'État Habib Sy président de la conférence des cadres. asalaamaaleykum. Sëriñ Babacar Sy Abdou. jërëjëf Sy ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di yëkkati kaddu nuyoo ak ziar yi gën a màgg di ko teg sa loxo yu tedd yi ngir nga tegal ñu ko loxo sa kilifa suñu kilifa le xalif général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dolli ko wér yal na yàlla fekk fan wi ba mu ëpp mag yow fan amiin yal nañ ko yàlla aaral boppam ndaxte njëriñ la ndam la moom ci boppam ci diine lislaam boo xam ne yemul ci Sénégal rekk yemul Tiwaawan yëpp mais àdduna yëpp la wër di feddale suñu taalibe ak suñu cofeel ci moom buñ ko defee def nañ ko kër Seydi Hadj Malick yëpp di ko félicité di ko ndokkeel ci turu Yewwi Askan Wi dama wax ne mën nañ koo félicité 100% mën nañ koo félicité 200% mais dafa am ñaar yoo xam ne yii dafa am lu mu wane ci Sénégal mu war a nekk roy waxoon naa ko fi mooy taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko bi Covid bi ñëwee ni mu ko matalee tax na ma wax bés sax ne moom xalif général d'État la ndaxte ni état di taxawoo pour gérer lu mel noonu xalif ba loola def ba mu mat sëkk. beneen bi nga xam ne dañ ko ci ndokkeel di ko ci félicité mooy barki démb rek yaramam neexut waane bi mu gisee ne réew mi jaxu na te mu nekk bitim réew dafa fab réew mi teg ko ci kaw wér-gi-yaramam la mu jàppoon lépp mu bàyyi ko ñëw boole ko ak sutura nag kenn dégg ko waane dégg nañ ko li tax ma ne kenn dégg ko waane dégg nañ ko mooy ba mu ne cëpp ci réew mi la nga xam ne njort nañ ne moo doon yéenem te mooy dëgg mooy réew mi ànd na ak dal kon loolu ñun waa Yewwi Askan Wi ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm bu baax te xam nañ dañ ko àggale leneen li nag sëñ bi ñu jëm ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ñu jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Médine dafa sosoon lu ñuy wax cité état kon nag bu ñuy jëm ci ak guddeem lépp xaj na ci moo tax dana waral yenn ci suñuy kàddu waaye jarul ñuy sori suñu maam Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu damay wax ne képp koo xam ne kii da ngay aspirer pouvoir am na loo xam ne wan la ko te wan nga cee mën a roy parce que dañuy jàng mag ñi léegi may wax ne la nekkoon njaar ne mënoon naa taalum réew ndaxte la nekkoon njaar ne gënuloo la néew la Maam Baba Joxu yoroon waane ca mbaax ga gis-gis bu leer ba
vision bu correct ba mu xam ne taalum réew dara jaru ko ndaxte kenn mënu cee jëriñoo mu def une stratégie exceptionnelle ba moo waral tey jii li am fii yëpp am kon yàlla nañu ko yàlla fayal. kon nag ñun bu yàlla defee ñuy yëngatu ci wàllu politique wàllu état dañoo war a jàng mag ñi ba xam leen mënuñ leen a xam ba mu jeex waane lañ cay gis ci zahir bi ñu mën cee roy te loolu mooy ñii ñëpp nga gis fii di sa njaboot. li tax nag may wax loolu ak fi ma jëm sëñ bi jooytuwuñu de kalaamewuñu de waane dama ñëw fii bés xalifa bu baax bi boo toogul ci xilaafa gi maam fu ma ko tàggu di dem Jolof mu ne ma Habib boo jógee fa ngay dem buñ la santee loo mënut bañal mu ne ma suñ la tëkkoo nee leen bala yàllay sos fekkee wuñ ko kon kooku tënkut taalibe jox na ko liberté moo tax buñ toogee fii ñu mën a wax yenn yi mooy xanaa yëgal la tuuti rek yëgaluñ la sax mais feddal li nga xam ne ñun ñu ngi koy dund ak niñ ko gisee ci réew mi wax nañu fii léegi délégation sa jigéen Aïda Mbodj ma nga bitim réew ci mission la nekk sa taalibe sa doom sa rak Malick Gakou yaramam moo neexut ak siwut ak professeur Dat ak ñeneen ñoo xam Moustapha Guirassy sa doom aussi waroon na fee nekk mais moom it dafa am lu ko jàpp ma nga jëm Kédougou ñu tudd ci Ousmane Sonko mu nekk ci pa yoo xam ne yi jafe-jafe la il faut que ñu wax ko pour nit ñi pour li ma wax léegi jooytuwuñu kalaamewuñu mais dañuy wax rek pour que ñi nga gën a comprendre day wax ne li ko dal yëpp mooy dafa am doctrine boo xam ne moom la bëgg a def muy li wolof wax weddeeku xam nga réew mi ñun Afrique li ñu sonal mooy lépp lu ñu wut dañ koo wéeru fenn boo bëggee dundal sa askan da ngay wéeru ci bitim réew boo bëggee jox ndox mun naan nga wéeru ci bitim réew boo bëggee faj sa askan nga wéeru ci bitim réew boo bëggee wut xam-xam wéeru ci bitim réew mu ne loolu nañ ko fi jëlee te ñii ñëpp fi nekk nag ñu nekk candidat présidentiel yëpp loolu philosophie bi dañ koo partagé xañ na boo defee lu mel noonu te jamono mën ngaa nekk incompris ba yenn tolof yi da la dal waane du caagane bëgg a tas réew mi amul Sénégal gii kenn mënu ko taal réewu maam Maodo réewu suñu maam Cheikh Amadou Bamba mag ñu baax yi fi nekk nga jóg yow am xel ak xalaat da ngay taal Sénégal yow yaay takk kooku kuñ ko waxateem nga war koo xam kon jàmm yàlla seede na ko mën naa koo wax moo ñu tax a jóg di wut réew mi ci jàmm di wut réew ci stabilité di wut réew mi ngir li nga xam ne moom la ñu mag ñi jàngaloon ñu teg ko ci yoon boobu kon nag am na loo xam ne lii bu xamee ne ñi ngi koy def di fab administration di dóor sa kaw di wut force de l'ordre di dóor sa kaw di wax justice mu dóor sa kaw bu yàggee sëñ bi dafa am leneen lu muy niru il faut que nga résister kii di Déthié Fall mii siège am moo ko moom privé tey jii mënuñ faa def conférence de presse mënuñ faa réunion boo demee siège yu pur nga xam ne tim la même chose mënuñ faa conférence de presse mënuñ faa réunion te ñun defuñu dara dañ ne rek dañuy wër réew mi ci jàmm ak salaam kon yu mel noonu war na ñu leen koy àggalee parce que jéem a sa réew weddeeku parce que wéeru ci nga xam ne moo nekk bitim réew ak ñeneen day dindi ngor day yàq pas-pas day dindi courage day nasaxal sax am xel ba dootoo xalaat li nga xam ne moo lay dimbale ba fi nga bëgg a jàgg ak nga àgg fa loolu kay nag sëñ bi ku koy yëkkate ci réew mi war nga mën a neex a jubóo nag
ñu bëgg comme yéen suñu kilifa li nga xam ne mooy suñuy tawat ak suñu mébét ci réew mi dañ leen koy àggale rek li ma wax sànq lu ngeen ci mën a faj ngir yàlla ak yonent bi ak ngir jàmmi réew mi alhamdulilah rabbi alamin bu amee ñu sant gërëm ba fi mu nekk tas nañ parti génn nañ ko ci liste électorale ndaw yi yaakaar nañ ko loolu kenn xamul fu muy jëm ëllëg kenn li fi xew lépp wallaahi ñii seeda nañ ba amul kenn ku fi jóg yëkkati baat ndax xale yi génn leen ngeen dem taal dëkk bi amul ñoom koy ñoom seen yaakaar ak seen yéene spontanément ñu jóg def li ñuy def xëj na leneen rax ci mais jógewul ci yéen askan bi kooku tamit il faut que sëñ bi ma wax la ko nga jottaleen ñu ko xalifa bi pour mu xam ko ngir ëllëg si biir ñu ngi lay doonee sant ñu ngi lay doonee gërëm di la masawu coono Abdoul Aziz maa ngi lay sant la gërëm bu baax wax na dëgg yàlla ñu boole kër gi yàlla boole ñu liggéey mook magam ji beneen Abdoul Aziz ba ñaari yoon mu matale ko lool ñëpp jox ko fa cër mu am fu fulla am fayda man liggéeyam nekkoon contrôle économique bu fekkoon ne la mu nekk mënu ko tey du walbatiku ba nekk dans le domaine de la presse kon nag kooku tim sëñ bi ñu seedal la ko xëy na fii laa war a yem mais mënuma bañ a sant sama turandoo moom da laa bib ñu ngi lay ziar bu baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci sunu ndigalu kilifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibn Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz ataala allahu baqaakum wa xafidakum wa raakum si moom mi nga xam ni moo fi toogee tey toogaayu xalifatu al aam li taifati tijaniya Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour di boppam di léppam moo bëgg a yëkkati kàddu yu sell di leen wax rek hani an lakum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci seen kër ndax maam Seydul Hajj Malik radiyallahu anhu yàlla defal na ko sutura ba bi mu bëggee xam yàlla dafa fexe ñaan ba jubóog boroomam ndax yàlla kenn du ko xamal sa bopp moom mooy am nu mu def ak yow pour xamal la boppam xam gi nag li ci jëkk bala ngay xam lu mu tere ak lu mu digle mooy mu xamal la institution ba noppi ñu ngi ci jamonoy nawet nit ñaa ngi ñaan taw di ñaan ndox te ndox mi nit ñi moomuñu ko gàncax gee ko moom gàncax gi jur gee ko moom bu ñu lekkee am meew yàlla industrialiser ko muy une industrie laitière buy dox ci kaw suuf si di déplacer wu yàlla di ci liggéey mu lekk ci ñax mi nga ratt mu génnee lu weex tàll lu wuuteeg ñax mi te la mu fekk ca biir ba benn melokaan walla la cay xet topp ko yàpp wa rafet lool der ba rafet lool ñu rendi te la jaar ca baat ba bu rëccoon jaar ci sa baaraam nga wiccax sànni paaka bi
kon bu dul woon ndigalal yàlla nga fekk luy dund te ngeen bokk boroom te bokk leen ndey ak baay te sa ruux ak ruuxam yàlla mënoon koo lënkale ba boo rendee ànd ak moom dem boo fekkee ku mel noonu ci kaw suuf nga jëfandikoo ko ci ndigalal yàlla boo ca noppee war nga xam ne yow it yàllaa la moom. maam Maodo ci anam boobu la ñuy jàngalee yàlla anam boobu nag ci la ñu fàkkalee tool boo xam ni kenn ku ci nekk boo ci nattee sa bopp ki nga ci fekk di nga yëg ni moo la gën te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. muy nuyu waa ONAS ñu jóge ci seen directeur général Mamour Diallo mu taxaw ci taxawaay bu am solo ci gàmmu gi ñëwal na fi boppam ànd ak ministre am ñëw fi toog fii ngeen toog tey bi mu demee am na bi mu ñëwee am na lu mu fi fekk xam ne am na lu ko ci war moom waaye la ko ca war du moom jëmmi boppam moom moo ko def waaye réew mi liñ ko ci dénk la jël xam ne ay nit a fiy daje mu seet ku sell ku wér ku wóor mu teg ko ci loxoom xam ne bu jaaree ci loxo yooyu dana yegg fi mu war a yegg muy Cheikh Seydi Aboubacar Alhaji Abdoul Aziz mi toog ñu leen di sant ci tànk yi di leen sant ci teraanga ji ndax nit bu ko yàlla joxee lu ëpp dépense am na ci rukum ko yónnee moo tax fii lu fi ñëw rek àddunaa ko bokk yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla suturaal yal na leen yàlla jàmmal li ONAS nas ci réew mi te nga xam ne nawet bu nekk ñëpp di ko jooyandoo yal na leen ci yàlla fekk te defal leen ci ndimbal sëriñ bi mi ngi leen di fàttali ni ren di xarum tabaski ci ndakaaru bëri na problème yu muy indi avant hivernage ci jër deru xar yi sànni ci caniveau yi à l'heure actuelle les immeubles flambent à Dakar waaw bu fekkee ren di xarum tabaski ci këru suuf moo indi woon jafe-jafe bu ñu tabaxee mu jëm ci kaw fan la nit di rendee bàyyi leen ci xel kooku na ci ONAS bàyyi xel la ca gën nag mooy ngeen jéem a fexe ba ku yàlla di jox réew mi ëllëg na jéem a ut benn tannerie bu mag def ko ngaay fexe dundalaat la coopération entre le Sénégal et le Maroc sëñ Habib a ngi nii tagal mbaxanaam mu rafet muy benn Youssouf fi mu nekk ni marocain la sénégalais la te boo seetee Marrakech yi daal lu Maroc la kon ñun coopération bi ñu ngi koy dund. waaw si Malick waaw bu ko defee ñu ut benn abattoir bu mag def ko ca Louga. ñeenti million juróomi million ñaari million ñetti million nga def ko ci sa poche dem Louga dem Daara Jolof amoo hôtel boo fanaan amoo banque boo ko def dem bàyyi ko ci loxo pël yi dàq say nag ñu ñëw nag yooyu bala ñuy génn ca Louga waroon nañ leen faa rendee dans les règles de l'art jël fa der ya mën ko acheminer indi ko ngaay bu ñu rendee tabaski jour bu njëkk bi sëriñ bi nee na mu am ñu def collecte yi ku bëgg a jaay sa der sax ñu jënd ko téeméeri dërëm yóbbul la ko dem yóbbu ko seeraas deuxième jour bi ñeneen ñi dem tabaski ñeneen jël relais bi la ñu dajale ci communauté boobu yëpp ñu acheminé ko yóbbu ko ngaay bu ko defee lompul Cilmaxa Mbaakool Daaru Musti Daaru Marnaan ba Touba jamono yi ñu toll ci màggal gi luñ fa rey ci nag der yooyu war naa mën a ñëw ngaay bu dee Tiwaawan war naa mën a dem ngaay bu ko defee xale yi am fu ñu toog am luñ jàpp ndax loolu la ñu xam ak yu ko nuru nag pour bañ a dugg toujours ci mbir mi kon loolu na ci ONAS bàyyi xel moo gën rek bu leen di sànni mbir yi ci caniveau yi da ngeen di fexe ba récupérer ko loo récupérer ba téye ko dootuñu am luñ ca sànni ci kaw nag itam ñu ut nag machine boo xam ni buñ ko jubalee penku te mën koo rend ci charia mën nañ caa rendi téeméeri xar bu ko defee ñoom ñu récupérer seen foofu derrière mën koo yóbbu bu ko defee consommation locale mën fee taxaw bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla dolli sutura fay leen gannaaw loolu mi ngi nuyu mbokkam soppeem xaritam doomu baayam sunu papa Serigne Habib Sy wax na fii léegi benn wax bu am solo
seede ko ci Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour papa keroog am na sa benn njaboot boo ma yónni ca Dakar ñu koy tuddali doomam ca clinique ñaa keroog moom laa fa fekk Pape Habib mi wallahi waaw mu taxawu ko taxawaay bu rafet a rafet keroog kàddu yi mu wax ci xalifa bi yóbbante na ma ko ci moom Pape Habib mi ba ma koy fàttali benn émission bu mu def ak taal ngol-ngol wax ca wax ju am solo ci wàllu histoire du ma ci ñëw Déthié Fall ñu ngi laa nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Babacar Sy Mouhamed Abdoul Aziz Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Ahmed Aïdara ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi le syndicaliste Diayité Jante ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Soxna Bousso ñu ngi lay nuyu Fatou Blondin Diop ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Alhaji Malick Ndiaye sunu maam ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi papa ñii nag ñooy waa Yewwi Askan Wi tekki am na Yewwi am na tekki lu ñu takk Yewwi lu ñu yeew lu ñu tekki nag buum nga des ca baat ba lu ñu Yewwi nag buum nga des fa la fa newoon jóg fa buñ ne ku tekki xar mi buum ngaa des ca baat ba buñ ñëwee ci kër gi ne ku Yewwi xar ma newatu fa buum ngaa fa des waaw ñaar yëpp nag sunu borom tabaraka wa taala wax na ci wa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yàlla nee na bu ngeen bëggee ma tekki leen na ngeen sax ci astaghfirullah bu ma leen tekkee ndoxu taw mi wàcc bu ma leen tekkee jën yi tëmb bu ma leen tekkee tool yi naat bu ma leen tekkee ngeen jaay koomle poos yi am dara waaye bu ñu àggee nag ci laylatul qadr nag muy genn guddi wala muy ñetti guddi ci benn guddi laylatul qadri laylatul xayri ak laylatu salaami thalatha layaalin fii laylatin waxida yàlla nee na ku bëgg ma Yewwi la bu mu la fekk ngay nelaw ci guddi googu ci laa Yewwi gaa yi moo tax bu ñu defee dog yëpp laylatul qadar gaa yi duñ jàng astaghfirullah allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna foofu la ñuy ñaanee amnistie grâce tekki la amnistie Yewwi la laylatul qadri ci la ñuy ñaan yàlla Yewwi ñu dossier bi dara dootu ci nekk ba boo sëlmaloon fajar ñu fekk la fa nga toog ne la sa doom wala sa jabar am na doom léegi na xale ba sete ci yàlla yow baayam bi ko war a ngénte yéen a bokk yam ci yàlla ci setaay yàlla defal na la amnistie kon ñoom ci seen wax dañoo bëgg a amnistier peuple sénégalais ci lan kooku nag ñoom xam nañ ko ndax bari na waaye daal yàlla na yàlla def sutura yéen a xam li ñu yeew fu ñu ko yeew wax naa ko keroog fii ci ne siggi jot na ma ni leen ay nawle de bu ñu àndee di jeex lenn lu ñu mënul a séddoo loxo yëpp ruur ci biir suuf si bu ko kenn dajee bu siggee sañ na wax ni siggi jot na ndax ma ngi ca loxoom waaw kon yéen waa Yewwi Askan Wi yéen a xam fan la ñu yeewee yal na leen ko yàlla wan ba ngeen yeewi ñu ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu sëriñ bi mu leen di sant nag di leen gërëm ci moment bi nga xam ne moom ngeen choisir pour ñëw fii tey muy moment boo xamante ni kenn moomu ko kudul yàlla jagleel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen bokk fi nag bokk goo xam ne diine leen fi boole ngeen bokk fi ci diine bokk fi ci wóllëre bokk fi ci ngor te tamit réew mi it boole leen fi kon sëriñ baa ngi leen di wax bismillah ngeen dal ak jàmm ñëw ngeen fi ñëwati fi
yéen a ngi wax ñu ngi leen di déglu wax yi mi ngi rafet waaye fii réew mi toll nag pour daaneel wax ji sëriñ bi ñaanal leen ku yebu def sa slogan yii may bëgg a wax sori lu bon jege ku bon te bañ lu ñaaw sori lu bon jege ku bon te bañ lu ñaaw waaw waaw jege ku bon boo bëggee jege ku bon da ngay fexe ba xam nooy jaamoo yàlla ci nit ñi waaw boo jegewul lu bon boo ko soree bàyyi ko li nga fi bëgg a jële du fi jóge mukk boo jegee ku bon da ngay bañ lu ñaaw mooy tax ku baax defaru nit da ngay sori lu bon jege ku bon li la naqare ci naankatu sàngara ba nga koy génnee sa kër loolooy li neex yàlla ci moom ba tax mu bàyyi ko fi muy dund kon bu ko soofoon mu jële ko fi kon jege ko ndax li la yàlla roof moom la rocc ci moom ba tax taloo ko te bu ko rocci woon ci moom roof la ko nga tal ko kon ñi fi nekk njabootu yàlla lañu lu bon a fi ne waaye ku bon nekku fi waaw moo tax yàlla ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur bëggumaa yan kenn ndab li nga génn boo wootee ñu ñëw nga xool ña ñëwul nga defe ni sa daraja moom moo tax wala yëpp laa tax fekk déedéet yàlla bëggul kuy xool boppam bëtu ngëneel di xool nit ñi bëtu xeebeel bëggu ko minhu nee na xaj rek mbindeefu yàlla la te dañ koo ëmb la nàmpal ko nàmpal la boo ko nee jàkk sa xel ñaaw ci moom yàlla nee na bu boobaa la nga jot ci moom jël naa la gënoon ci yow def ko ci moom te yëgoo ko ndax ku xaj di topp te ngay fecc kóllëre mi ngi lay fàttali démb ku xaj di topp ngay fecc kóllëre am na lu mu lay fàttali loolu nag yàlla mi ngi ci njëkk a gàgganti nabiyullahi nuux alayhi salaam ci xel ma dafa xalaat rek yàlla gàgganti ko ne ko li nga xalaat ci xaj bi de xamuloo ni man maa ko bind yàlla wax ak moom moo tax gàgganti yëpp bi ci ëpp solo mooy gàgganti nit ñi intelligemment te nga touché intellectam waaw Sénégal nag muy réewum yàlla di réew mu compliqué parce que li ronu suuf si dafa diis li ciy dox diis te liñ defe ni dafa yàquwul ndax dafa bëri luñ defe ni lëndëm la fekk dañ koo lëndëmal fekk lëndëmul te yàqu-yàqu bi mi ngi commencé ci kenn ku ci ne defe nga ni tey la nga jàng moo la may la nga am te jamono ba ngay biddanti am na ku daan fanaan ci ëtt bi daan wax ak yàlla ci yow loo yëgul ngay jàng di raw di uti di am léeg-léeg nga xëcc sax génn dem dox yi am foo dem ñëw di yërnu ndànk mu làqu randalal la caaba ji dem taxaw ci ruq di la yërnu ngir di la sàmmal sa sutura waaye bu fi jógee nga xam ne waajee fi nekkoon ndax di nga dem ba ëppale ko te lam mënoon doo ko mën kon nañ delloo mag ñi li ñu moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi sëriñ bi dafa wax ni ñun ñëpp ñu teewlu nee ñu ñaan yàlla yàlla dolli sutura bi yàlla dolli wér gi ak lépp yàlla mën na ko delloosi yàlla nañu ko yàlla delloosi. nee lépp lu fi manqué yàlla mën na koo delloosi yàlla nañu ko yàlla delloosil. ci barke Seydina Muhammad. ci barke Seydina Muhammad. mi nga xam ni moom bëccëg mi nga xam ni moo moom bëccëg yi. yii ñu nekk. te bëccëg yëpp. nee te bëccëg yëpp. di yiwu kese. di yiwu kese. di xéewalu kese. di xéewalu kese. yàlla bum ñu ump nag. nee yàlla bum ñu ump nag. yàlla nañu ci yàlla sedd ñun ñëpp. yàlla nañu ci yàlla sedd ñun ñëpp rek. ñu ànd dundaat ko ay at. ñu ànd dundaat ko ay at ca kanam. yàlla musal ñu ci ndog ak yàqu. nee te yàlla musal ñu ci ndog ak yàqule. ci barke rasulillahi. ci barke rasulillahi. sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mën na ko. nee yàlla mën na ko. am na ko. am na ko. sañ na ko. sañ na ko. yàlla nañu ko defal. yàlla nañu ko yàlla defal. dañuy wax ne kuy ñaan yàlla. nee dañu wax ni kuy ñaan yàlla. neel am naa. neel am naa. ndax yàlla moom. nee ndax kat yàlla moom.
boo yoroon ay milliards. boo yoroon ay milliards. nga toog benn seconde ñaanuloo ko. nee nga toog benn seconde ñaanuloo ko. mu mere la. mu mere la. mooy Allahu yaxdabu in tarakta su'aalahu. nee mooy Allahu yaxdabu in tarakta su'aalahu. waaw wa bani aadama xiina yusalu. nee wa bani aadama xiina yusalu. mu daal di soppiku. mu daal di soppiku. kon nañ ko tàllal loxo. nee kon daal nañ tàllal yàlla loxo yi. te am nag njort lu rafet. nee tey am nag njort lu rafet. seen góor gi daf ma mos a wax benn bis. nee seen góor gi daf ko mos a wax benn bis. sëñ Babacar. sëñ Babacar. rafetal njort ci sa digganteeg sa borom. rafetal njort ci sa digganteeg sa borom. la mu yor su doyewu ko dara. la mu yor doyewu ko dara. waaye booy ñaan. waaye booy ñaan. biir ñaan gi. ci biir ñaan gi. ngay am ñaari xel. ngay am ñaari xel. boo fa fanaanoon junni at du am. boo fa fanaanoon junni at doo am la ngay ñaan. am naa rek. nel am naa rek. waaw moom mi koy joxe. moom mi koy joxe. jëriñoo ko yow lay jëriñoowu ko yow rek léegi jëriñ. Habiballah ñu ñaanal leen. ne kon nag Habiballah ñu ñaanal leen yéen ñëpp rek. mbokk yi fi toog yëpp. ak mbokk yi fi toog yëpp. yal na yàlla faj aajo yi. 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 yàlla bu mu tas yaakaar. yàlla bu yàlla tas yaakaar. roof kàttan ak wér. yal na yàlla roof kàttan roof wér. ci barke rasulillah. ci barke rasulillahi. bu ñu ko ñaanee ak xel mu dal rek. ne bu ñu ko ñaanee ak xel mu dal rek. man daa bi di alal. wa man daa bi di alal yaqini. yu jàpp. bi ma raama minal matini. ñaan yàlla. ne kuy ñaan yàlla. xanaa safaan. xanaa safaan. booy ñaan yàlla rek neel am na. ne booy ñaan yàlla rek neel am naa. kañ la. kañ la. fan la. yàkkan la. yàkkan la. xamul. xamoo. waaye boo nee am naa. waaye boo nee am naa. di nga ci jot incha di nga ci jot incha allahu taala. leen ko yàlla defal. ne yàlla na leen ko yàlla defal. ànd bi yàlla na ko yàlla. ne ànd bi yàlla na ko yàlla gën a yàggal. maye dund ba ca kanam. maye dund ba ca kanam a kanam. ci barke rasulillah. ci barke rasulillahi. yàlla boole ñu jéggal ñu. ne yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp nag. maa ngi ciy ñaan di ci profité. ne maa ngi ciy profité di ci ñaanaale itam nag. bàyyi woon nit rek jox ko loxo jéggalu. ku fi bàyyi woon nit xuloog moom jox ko loxo ni ko jéggal ma jéggalu ko. yàlla jéggal ñu. yàlla jéggal ñu ñun ñëpp. ci barke rasulillah. ci barke rasulillahi. ne yàlla ko yàlla def. bismillah. fatiha salaatal fatiha. ayatal kursi. lixlaas falaq ak naas. salaatal fatiha. ñu jaamoo ko yàlla nag. def ko hadiya ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ne ñu ñaan yàlla nag mu faj aajo yëpp. maye dund ba ca kanam. ñëpp nag. góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp. ne man nag bu ma dee ñaan jigéen ñi laay gën a naanal. am na nag cause bu tax ma di ko def. yàlla na yeex. bu ñu fi jógee. fu ñu bëgg a dem. aljana. aljana fu mu nekk. aljana fu mu nekk. ci tànku ndey ci suufu tànk. ci suufu tànku ndey. kon ndey ak aljana bu gën a foor. kon ndey ak aj. wax leen amiin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amiin ya rabbal alamin. soo ba tey bi may ko mu def nee nañu fi délégation ومولده بشرف واجيا ومولده بشرف واجيا ومولده